non Sénégal kulunaa yi yéen xamoo leen seen bopp yéen bu ngeen demee bay tëkkalee Madiambal Diagne ak maître Ngagne Demba Touré ak président Ousmane Sonko ak El Malick Ndiaye ak Waly Diouf Bodian ñàkk a xam seen bopp mënul weesu di tëkkale ñooñu kaa yi bokkul kaa yi xaajul bay bokk maître nu mu tuddati président Ousmane Sonko kooku dafa ñëwoon mu ne day tekki buumu jaam yi ba pare di dénoncer di def li journaliste war a def toog si biir réew mi di dénoncer loo xam ne ay journaliste ñoo waroon dem jël information yi wax ne Madiambal Diagne jël na 21 milliards ñii luubal nañ tant de milliards détourné nañ xaalis Sénégal loolu Ousmane Sonko da ko doon dénoncer toog si plateau yi di ko def journaliste presse Sénégal fi réew mi tolloon presse bi ñemewuñu woon taxaw tey di joxe comme information bi presse bi joxe tey actuellement nii xanaa Pape Alé Niang ak ñenn ay journalistes yoo xam ne doon nañ dëggal seen bopp sax di jéem a wax comme autoroute yi fi doon jaar autoroute bu ñu def 10 milliards ñu déclaré 20 milliards jël 10 milliards bi lekk ko ba tey mu topp Sénégal ay bor Sénégal am ay hôpital yu feebar amuñu ay yoon am ay problèmes yu dul jeex seen waaju ñàkk jom ji bàyyee ñu réew mu mel noonu di Macky Sall daw nekk si dëkk tubaab yi def manipulation Macky Sall bu dee dafa am fit di opposé na ñëw si réew mi mu toog taxaw def ni Ousmane Sonko doon def Ousmane Sonko dafa demoon ba réew mi moom mooy journaliste si réew mi mooy lépp kenn musul jàpp Ousmane Sonko si dossier bu mu wax lu dul dëgg musul am tey de moom information yaa ngi génn normal journaliste tey moom Sénégal xam nañ ay journaliste parce que tey la sénégalais ñemee bind ne Madiambal Diagne ñu ngi koy tudd si dossier bu 21 milliards pourtant de information bi du lu bees du si nguuru ñoom Diomaye ak Sonko nguuru Macky Sall la te benn journaliste kenn du la woo ku ko bindoon si jamono jooju kaso nga yow tey ngeen di tëkkalee maître Ngagne Demba Touré maître Ngagne Demba Touré bu muy dem Mali président Ousmane Sonko moom moo doon wax leader yi kenn ku si nekk da lay wone la defal pexe ba buñ la jàpp ndax xeex bii ñuy def pour tekki buumu Sénégal buumu jaam gi ñu takk Sénégalais yi pour ñu tekki ko dafa laaj ngeen di informer Sénégalais yi ngeen di informer Sénégalais yi ñun leader boobu la ñu yoruñu leader bu tapet Ngagne Demba ñuy jàpp ñu ba mu des Ngagne Demba nga xam ne moom li Macky Sall bëggoon mooy jël Ousmane Sonko tëj ko si bopp dootuñu am benn information si suñu leader Ousmane Sonko ku génn réew mi moo la doon wax génnal te génn yi bokkul contexte yi bokkul li ngeen di boole ñii dañoo sàcc ay milliards ñii dañoo bëggoon a tekki buumu jaam gi ngeen ñu teg tey bañ xam ne sàcc ngeen ay milliards ñaar yi mënul bokk Ngagne dem Mali toog fa ñuy def suñu ay live di dénoncer di wax sénégalais yi di leen wax fii ngeen di génn fii ngeen di jaar nii ngeen di def di coordonner lépp luy parti politique boobu noonu sàccul benn dërëm bu ñu topp Ngagne Demba Touré nga ñëw si El Malick Ndiaye président Ousmane Sonko moo ne ko jëlal bracelet bi ñu lay takkal nga toog sa kër continuer di communiquer ak parti bi ak opinion nationale internationale mu dem ba El Malick bu bindee sax ñu tere ko ne ko bul bindati ngeen di tëkkale ku sàcc ay milliards ak kuy xeex pour tekki bu mu jaam gi munul bokkul ñu def ko Waly Diouf Bodian mu nekk kaso Ousmane Sonko ne ko jëlal bracelet bi ñu lay takkal nga génn ndax da ngaa am solo si biti ñun ñu bari si ñun nekk diaspora Ousmane Sonko daf ñu doon wax nañu toog leen fi ngeen nekk ngeen def ngeen wax parce que seen wax dafa am njëriñ ngeen ñëw si réew mi amul benn njëriñ parce que kenn ku nekk lii xeex bi stratégie moo ko doon doxal xam-xam xeex boobu noonu tey mooy résultat bi ñuy jàpp ay sàcc ay reykatu nit ñu leen di dénoncer bokkul ngeen di tëkkale ak yu bokkul munul bokk Ousmane Sonko bu muy dem si Ziguinchor Ousmane Sonko dawul dem jël ngeen photo Ousmane Sonko bi taf ko si réseau yi naan Sonko dafa daw jaar Gambie Sonko dawul dem Gambie toog fa dafa génn dem si ay mbokkam si Ziguinchor parce que boobu da ngeen a bëggoon a dem këram jëli ko boo leen demee rey ko ne dafa xaru mu informé wu génn jaar am droit jaar si frontière bi mu jaar dem toog si frontière Sonko demul toog si àll de si tableau Gambie Sénégal la toog wan leen ne maa ngi nii jaar naa Gambie dugg naa Casamance mu dem di xeex ba tey ñu am fitu presse bi ñenn ñi ne si presse bi tey di def ay manipulation naan Ngagne Demba Touré Waly Diouf Bodian Birame Souleye Diop bi mu demee assemblée nationale wax fa waxam jooju noonu génn di jéggalu mais dañ ko président Ousmane Sonko moo leen wax ne leen bu leen def lenn lu ñu leen di jàppee dañ leen a soxla tey soxla boobu tey Sénégal bu nekk am nga liberté toog di nettali li xewoon démb kenn ñemewu ko woon ngeen di tëkkale Madiambal Diagne mu détourné yoonu Maka Koulibantang bee ne nga xam ne 35 kilomètres la ku fa génn bu tawee kenn du génn bu tawee ku dee feebar si dëkk ba da ngay dee si dëkk ba ñooñu yoon fu ñu waroon def yoon Madiambal Diagne détourné 21 milliards ñu di ko topp mu daw génn réew mi ngeen di ko tëkkale ak Ngagne Demba Touré ay Waly Diouf Bodian
seen waa ji Macky Sall mii nga xamante ni Macky bu dee am na fi na ñibbi si réew mi seen baay na ñibbi si réew mi toog opposé di joxe ay chiffres comme ni ko Ousmane Sonko doon defee taxaw di wax ne ñi ñoo luubal di wax ne ñi ñoo def nii bu dee opposant la mais lan la def daw génn réew mi nga jiite réew 12 ans nga ne def nga fa ay gàddu gadron def nga fa ay tali di liggéey nga réew mi toogal si réew mi lu tax nga daw génn réew mi dem Maroc di wër adduna bi di def ay manipulation Macky na ñibbi bu dee am na fi na ñibbi def ni Ousmane Sonko doon def Ousmane Sonko mooy góor si biir réew mi la toog di opposé du journaliste parce que opposant la du juge du police du gendarmerie di jox Sénégalais information lu kenn ñi mu la wax si réew mi te dossier musu koo jàpp ngeen di tëkkale ñu dossier jàpp ak ñoo xam ne dañu doon xeex pour tekki buumu jaamu réew mi ñoom Ousmane Sonko dañoo baax sax parce que bu ñu demee ba Macky Sall Macky yi muy def nii yëpp xam na fu mu jëm di def ay manipulation di fay ay interview parce que ay milliards la yor koo xam ne yow bi ngay jot pouvoir sàcc nga 8 milliards ne dañ la ko may nga ñëw réew mi yëpp nga def ko ay chantier ay goudron ay pont nit ñi naan non moom kay liggéey na liggéey boo xam ne yow maanaam da nga fay fekk milliards yoo liggéeyee réew mi nga dem lebi bor dem bàyyee ñu bor bi ñooñu defar ba pare nga war leen a fay loo xam ne suñu xaalis la mu ngi ci table bi ñu war leen a fay Macky jël lañ leen war a fayee ne tëll daw ak moom dem ak moom Maroc séddoo koog njabootam ak doomam ba pare ñun bor bi nekk suñu ko bopp bi ñun tey Sénégal bañ fi nekk di woote ay diaspora boo nag ay sénégalais yi di cotiser réew mi métti hôpital amul ku feebar doo faju sécurité amul si réew mi lépp Macky Sall teg ñu ko dem bind benn livre kay boo ko bindee pour Afrique seen waa ji Macky Sall bu dee dafa bind livre pour Afrique na dem Afrique woo africains yi ñu toog mu présenté leen ko ñi ko wëri ñëpp muy présenté ci livre am ay tubaab lañ ay nit ñu xonq lañ kooku complexe la Macky Sall Ousmane Sonko li mu def yëpp biir Sénégal la ko def ñëpp Sénégal yëpp dem nañ ba xam ne sax Ousmane Sonko Diomaye xamuñu sax aw saay maanaam xamuñu si dara bitim réew parce que ñoom duñu ay complexe lépp si biir réew mi Ousmane Sonko bu tukkee sax nee na moom fan yi muy def si hôtel yi sax day yàkkamtee génn réew yooyu mu nekk ñibbi waat Sénégal ngeen ñuy rek ay Madiambal Diagne Maître Ngagne Demba Touré ba si suñu parti sax am na ñu daanu si pièce boobu naan ay ñoo gars yi bi ñuy xeexuñ parce que da ngeen informé wu kuy wax loolu informé wu woo kii yoroon parti ki yoroon finance su parti Pastef sax di nu mu tuddati ministre bii nii Diouf Chérif Diouf Amadou Chérif Diouf dafa demoon ba ñemeetu ta dem Sénégal maanaam mënut a dem Sénégal dañ ne ko toogal yow lu parti bi soxla nga di ko financé muy baagante réew ak réew ndax boobu xeex bi foofu la tolloon président Diomaye mii tey mais Ousmane Sonko da ko woo ne ko carrément de gars yi dañ la jàpp ñëwal sama kër Diomaye ne ko Diomaye bañ ay ñoom Abass Fall ak ay gars yi yëpp ku si nekk Sonko moo doon ñaan ne dama leen di ñaan fexe leen ba buñ leen jàpp xeex bii laajul ñu jàpp leen dañ leen a laaj kenn ku nekk nga communiquer ñu dem ak stratégie xeex moo koy gagné ngeen bëgg ñoo boole di jaxase ay Ngagne Demba Touré moo tax yéen patriotes yi daanu si pièce boobu sax xamoo leen lu xew Ousmane Sonko moo doon génnaloo gars yi ne leen dem leen fii def leen lii pour ñu mën a gagné xaalis te Ousmane Sonko bu defu doon loolu tey duñu yegg si fu ñu yegg si ba sénégalais bu nekk di xam ne gars yi détourné nañ sa 21 milliards ñii rey nañ ay bakkan rey ay nit ñoo xam ne dañoo rey ay nit ñoo xam ne dañoo jël faat ay doomu aadama kan tënk nit ñi nangu alalu jàmbur feesoon dellu si réew mi waaw jërëjëf Ousmane Sonko waaye tey de presse bi de moom wax dëgg yàlla tey Sénégal doon fa journaliste neex na yomb na doon fa chroniqueur toog si télé yi di wax Sénégal ñëpp am xam-xama man damay rafetlu li xew Sénégal tey ñëpp feeñ nañ ñii di wax tey ku si wax tey da nga naan non kii waa ji nu amee xam-xam mais bu méttee mais Ousmane Sonko rek moo doon wax Ousmane Sonko kese moo nekkoon journaliste benn chroniqueur ñoo doon dem si télé yi lañ xam tey xam ngeen loolu Ousmane Sonko moo ko xeex ak yéen Sénégalais yi ñaata chroniqueur ñoo nekk si réew mi léegi di wax dëgg léegi wax dëgg yomb na pourtant ñëpp xamul nañ dëgg ñëpp doon nañ gis dëgg tey ñëpp ay chroniqueur tey nitu dëgg yëpp feeñ nañ mais ba mu méttee sax nitu dëgg yi ñi nga xam ay nitu dëgg lañ dañoo ragal ku wax ñu ne la noppil sa famille taxaw fii wala boo moytuwul dañ lii mais tey plateau boo dem si réew mi am na ñu fay nekk di wax dëgg am na ñoo xam ne ñu ngi wax si beneen côté bi mais alhamdulilah loolu ñoom xeex tey wax yomb na publier yomb na dem sa Facebook partager lu la neex bind lu la neex tey yomb na kon nañ sant yàlla sant Ousmane Sonko ay reetaan Ousmane Diagne ay reetaan rek la def ñu jël ko mais bi Ngagne Demba Touré di génn réew mi Ousmane Sonko di génn réew mi mais ministre de l'Intérieur Antoine Diome lu tax deful li maître Bamba Cissé def dem dàq ña fa nekkoon maître Bamba Cissé damay ñaan sénégalais yi
ñun ñëpp ñu nekk ci côté am encourager ko dooleel ko nekk ci ginnaawam parce que le président Ousmane Sonko wax na ne gouvernement bu bees bii du nekk gouvernement layam-layami lépp lu ñu naqari lépp loo xam ne réew mi soxla na ko danañ ci taxaw te dinañ ko def te loolu rek lañ soxla. kon damay ñaan peuple bu Sénégal ne liggéey nag bu rafetee nga am leader yu nekk ci ginnaaw di liggéey taxaw dañoo soxla détermination bu sénégalais yi ñu soutenir booloo doolewu taxaw ci ginnaaw maître Bamba Cissé parce que mooy ministre de l'intérieur moom bu amee suñu soutien rek li mu bëgg a def Sénégal dana ko def Sénégal ay caaxaan du defar réew dëggu jubal jubbanti bi ñuy wax moom moo koy def te président de la république ñu ngi lay ñaan nga gën a yërmande baax na mais yërmande bu ëpp tamit yorul réew fexeel maanaam affaire bi niñ jëlee réew rythme biñ jëlee réew nañ ko continuer si doxalee ko réew mii du réew maslaa bi dafa am fu muy yem kenn ku nekk na nga xam sa right nga nekk si sa dëgg nga nekk si bu si am sentiment maslaa gi mooy ki ngay jàpp wala ki ngay kii jox ko àqam ak yelleefam ba jàpp ko nga téye ko sénégalais bi xam ne li woon ni na sénégalais bi tooñ sax bañ koy jàpp war na gis boppam ne réew mi am na changement jàpp nga ko toroxaloo ko waaye teg nga ko si yoon te ñu delloo si nag li ñu jël si réew mi li fi lëndëm lépp mu leer si kanamu askan bi loolu lañ soxla c'est tout incha allah na sénégalais yëpp nekk si ginnaaw maître Bamba Cissé ak képp kuy def lu mel ni li muy def salaamaaleykum wa rahmatullah